Rewmi 24 TV. mbir yaa ngay commencé leer ndànk-ndànk fii ñu wax ak yéen mu mel ne mbir yi mi ngi commencé di gën di leer ci nag li nga xamante ne jamono yi mi ngi xew ci Sénégal muy alalu askan bi nga xamante ne ràññee nañ ñu bare ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci gouvernement bi jëloon ci xaalis bu takkoo takku mu mel ne loole fi mu toll nii ma ngay commencé leer ndax kat ña ngay jot ay xibaaro yoo xamee ne fi mu toll nii am na ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci nguur gi ña ngay commencé di dellu seen alal ci njëkk ak teraanga lañu koy defee di jël seen xaalis bi nga xamee ne yoroon nañ ko tëlliwut mu mel ne fi mu toll nii ña ngi koy delloo waat ci njëkk ak ci sutura loole la ñu xam ci ay information yoo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ibrahima Sall journaliste bi nga xamee ne rek moom mi ngi liggéey fi nga xamee ne mooy Sans Limites TV foofee la nekk moom Ibrahima Sall ci kàddu yi nga xamee ne yëkkati na ko ci Farba Ngom mi nga xamee ne moom jamono yi depuis ba nga xamante ne rek Bassirou Diomaye Faye nekk na président fii ci réew mi boobu nag la daal di nag génn dem fële ca Dubaï boobu ak léegi tegaatul tànkam ci Sénégal mu mel ne xaalis bi nga xamee ne yore na ko moom Farba Ngom ñu bari wax na rek moom milliardaire la ndax kat alal ji mu yor bari na lool ci ay kër ci ay compte banque ci ay oto yoo xamee ne rek moom mii di Farba Ngom moom moo ko moom waaye nag ma ngi koy delloo par ndànk-ndànk di ay kàddu yoo xamante ne moom mii di Ibrahima Sall moom moo ko yëkkati moom mii di Ibrahima Sall ma ngay xamle ne kii di Farba Ngom kon jot naa joxe ñaari kër yoo xamee ne moom moo ko moom waaye leen ci alal ñoo xamee ne moom mii di Farba Ngom daal dina koy delloowaat mu doon loo xamee ne ñu bari la ñu wax ne rek joojee alalu askan bi la te Farba Ngom ñi mel na moom bari nañu lool ci réew mi ndax kat dañuy jël alalu askan bi di ko nag moomale seen bopp mu mel ne rek loole ci diiraaw bi fi di Macky Sall di nekk ci 12 ans yooyu ci lañu rek profité kon daal moom Ibrahima Sall mii daal ma ngay xam ne kii di Farba Ngom nag moom kon jot naa joxe lu toll ci ñaari kër yoo xamee ne moom da ko nag joxe ci sutura bañ nag ko xam loolee waral mu daal ci boole waale alal joo xamee ne daal dina koy yëkkati daal di koy joxe moom mii nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom nekk député ci assemblée nationale bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar moom Farba Ngom nekk fi nag li nga xamante ne rek moom mooy milliardaire ci diiru at yu gaaw ci diiran 2012 2024 loolee nag waral ñu bari ci askan bi di wax ne alalu askan bi rek la jël waaye nag dina ko delloowaat askan bi kon daal mu mel ne loolee nag lu ma ngay am ndànk-ndànk nakkate moom Ibrahima Sall sax ma ngay xam le ne rek moom du Farba Ngom rek am na ñeneen aussi ñoo xamee ne ñu ngi nag ñëw di joxe alal jooju nga xamee ne ci bëgg woon nañ ko ci nga fàgg ak réew mi ñoo ngi koy nag delloowaat ndànk-ndànk mu mel ne kon fi mu toll nii ñu ngi koy def ci sutura ngir bañ rek mu daal di jëm kaw di ay révélation yoo xam ne kon journaliste bi nekk Sans Limites di Ibrahima Sall rek moom moo ko daal di yëkkati.